ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar yéen waa Bataaxal TV ak mbokki internet yëpp tey jii ñu fas yéene ñëw ak yéen ci mbir mu doy waar mbir moo xamante ni mu ngi commencé di ëpp loxo di mbir moo xamante ni mën naa yàq réputation sénégalais yi mën naa yàq tamit li nga xamante ni moo di jeunesse su réew mi yàq seen ay valeur te mi ngi fi commencé di jël ampleur boo xamante ni kenn xamul fan la war a mën a yem te ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk seen ginnaaw di leen dooleel ñoom nanguwuñu fés te ñoom daanaka mën nañu wax ni ñoom ñoo may doole ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a yàq image du Sénégal ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a yàq jeunesse su Sénégal nekk ñoo xamante ni dañuy utiliser jeunesse bi di si gagner xaalis te duñu ci feeñ. mbir la moo xamante ni ça prend de plus en plus de l'ampleur parce que depuis des années ñi ngi commencé di gagner de terrain parce que auparavant nanguwuñu woon a fës dañu doon nëbbatu depuis plus de 20 ans amoon na association boo xamante ni moom mooy nëbb ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ay góor jigéen fii ci Sénégal rawatina fële ca Ndakaaru ñoom dañoo nekkoon créer benn association boo xamante ni képp koo xamante ni rek da nga wax ni góor jigéen ka da ngay dikk foofu bokk fi waaye dañu ko daan nëbb nanguwuñu woon ko woon a fësal ndaxte ku nekk xam na ni Sénégal loi bi dafay interdire li nga xamante ni moo di góor jigéen boo xoolee ci article 319 alinéa 3 numéro 66 16 bi nga xamante ni ñu ngi ko voté woon en 1966 di interdire bépp acte boo xamante ni c'est un acte impudique di mbirum góor jigéen nga war a am une amende allant de 100 000 à 1,5 million avec un emprisonnement de 1 à 5 ans loolu la góor jigéen yi xamoon ba tax ñu daan nëbbatu ci nëbbatu googu nag ñoo ngi doon essayer pour wut doole am foo xamante ni fi la ñu mën a jafandu pour ëllëg ak si biir suñu bëggee génn suñu bëggee am kàddu ci réew mi mu mën a yomb tey nag ci mbir moomu lañu fas yéene ñëw ak yéen mu nekk mbir moo xamante ni dañ ci njëkk a mettre en garde ñi nga xamante ni ñoom ñooy parents yi ndax ñoom ñoo war a nekk les premiers rideaux yoo xamante ni ñoom ñoo war a mën a baare jeunesse bi ak loolu nga xamante ni moom moo nekk mbirum góor jigéen te mu commencé di am ampleur ci monde entier parce que les plus grandes organisations ñoom ñoo nekk ci seen ginnaaw ñoom leen ñu may doole bien vrai que ni suñu seetloo fii ci Sénégal depuis 2009 dafay nekk benn suite logique boo xamante ni ñoom organisation yooyu ñi ngi ñëw di exercer pression ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk suñu njiit yi pour ñu légaliser góor jigéen comme ni ñu ko defee yeneen dëkk yi. dinañ si ñëwaat ak yéen ci suite boobu nga xamante ni ñii koy exercer moo nekk ay organisation yu mag yuy làqatu ci ginnaaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk suñu ay njiit dinañ leen si indil ay leeral mais laataa loolu dañuy ñëw ak yéen ci mbir mi nga xamante ni moom moo xew fële ca Mermoz mu nekk ay 25 jeunes yoo xamante ni dañu doon célébrer li nga xamante ni moom mooy seen mariage entre góor ak góor mu nekk mbirum góor jigéen et puis tamit li ci gën a doy waar daf si am ñoo xamante ni ce sont des mineurs ñoo xamante ni amaguñu sax 18 ans 25 personnes yooyu am na si ñoo xamante ni 16 ans lañ am na si ñoo xamante ni 30 ans lañ am entre 16 ak 30 ans lañ ñooñu am nekk foofu loué seen benn appartement bëgg faa célébrer mariage entre góor ak góor te acte boo xamante ni la comme ni ñu leen ko waxee woon loi wu Sénégal daf koy interdire kon pourquoi ñu war leen a mën a permettre wala ñoom ñu am fitu taxaw ni dañuy célébrer loo xamante ni dañ koy interdire publiquement parce que 25 personnes plus de 20 personnes c'est un public kon fan la ñuy jëlee doole boobu ak lan moo leen may fitu ñuy célébrer seen mariage googule suñu fàttalikoo en 2015 ci visitu premier ministre canadien bi nga xamante ni moom moo fi ñëwoon ici en Dakar pour waxtaan ak président Macky Sall ci mbir góor jigéen yooyu ñu xool naka la ñuy def pour légaliser ko déggoon nañu kàddu yi nga xamante ni suñu président yëkkati woon na ko jëmale ci ko ci
premier ministre canadien boobu mu nekk kàddu yoo xamante ni amul benn cohérence amul lenn lu ci leer loo xamante ni mën na rassurer population sénégalaise bi ci dëkk boo xamante ni 95% ou plus sont des musulmans am ay mag yoo xamante ni liggéey nañu liggéey boo xamante ni liggéey bu rafet defar ñi nga xamante ni ñoom la ñu bokkaloon jamono ba ñu wëy di transmettre loolu seen ay njaboot. Président de la république mu tontu bu flou boo xamante ni mën nañu wax ni pression bi nga xamante ni organisation externe yi commencé woon nañ koo teg gouvernement wu Sénégal commencé woon na am ay jeexintal bien vrai que ni wax na ni dëkk bi dafa nekk dëkk boo xamante ni am na ay valeur am culture boo xamante ni moom la ñu am kon mënuñu fee légaliser li nga xamante ni moo di góor jigéen waaye terewul dégg nañ ci ay journalistes bi ñu ko posé ay questions pour mu leeral ci mbir moomu leeralul mais li mu wax rek mooy waxtaan na ci ak premier ministre bi bu canadien boobu ci biir mais en public li mu ci mën a wax mooy tere bi nga xamante ni moom la ñuy tere mbirum góor jigéen fii ci Sénégal dafa méngoo ak li nga xamante ni moom moo nekk culture ak ay valeuru dëkk bi. li tax ñu ni leen suite logique la laataa loolu kii di Barack Obama nekkoon fi ancien président des États-Unis defoon na même visite fii ci Sénégal pour promotion li nga xamante ni moo di góor jigéen lépp ngir dooleel góor jigéen yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon fii ci Sénégal di nëbbatu plus de 20 ans yoo xamante ni ñoom am nañ fi association yoo xamante ni am na ay documents yu valable ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi xamoon nañ ne association yi am nañu mais xeexuñu woon pour jële fi association yooyu nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ay association góor jigéen te ñu doon nëbbatu plus de 20 ans en 2017 benn góor jigéen du nord de Bangoura boo xamante ni am na nationalité sénégalais bu juddoo fële ca Guinée ñëw di wax publiquement ci ndaje moo xamante ni imam yi ñu ngi fa woon waa ONU ñu gisa woon ak ñëpp ñi nga xamante ni dañ doon défendre góor jigéen mu osé avouer publiquement que ni ñoom ay góor jigéen lañu dal di wax li nga xamante ni moo di seen concept wax depuis bi ñu fi nekkee ba léegi coono bi nga xamante ni ñoom doon nañ ko daj ci nëbbatu ci ak li nga xamante ni moo di pression bi leen population bi daan teg pression bi nga xamante ni société bi moom lañ ko daan teg ñoom ñi nga xamante ni dañ daan dund gu metti bu ñu sukkandikoo ci kooku nga xamante ni moom moo nekk seen président. kon ñoom yàgg nañoo lancer seeni campagne yàgg nañoo wut seeni stratégie yoo xamante ni moo leen di may doole mais gis nañu liggéey bu am solo bii nga xamante ni waa Jamra doon nañ ko def ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy association imam yi ak jeunes yi nga xamante ni defoon nañu marche pour manifester ñi nga xamante ni ñoo doon góor jigéen mais marche boobu ak organisation yi liggéey yi ñu doon def lan la leen gouvernement bi dooleel lan la leen jariñ kenn gisu ko organisation yoo xamante ni ñoom ñoo nekk di leen pousse di leen may doole ñu ci mel ni waa Amnesty ñoom ñi nga xamante ni wax nañu dañuy défendre les droits de l'homme mais ci défendre droits de l'homme boobu si la ñuy sukkandiku pour défendre ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ay góor jigéen ñuy wax ni ñoom tamit am nañ fi gëdd ndax ci société bi lañu bokk mais ci société bi lañ bokk terewul dañuy yàq tamit li nga xamante ni ñoom ñooy jeunesse bi di yàq société bi parce que dañuy ternir image du Sénégal du Amnesty kese am na ci yeneen organisation yoo xamante ni ce sont des organisations internationaux yoo xamante ni ñoo ngi ci ginnaaw nanguwuñoo affiché wu mais ñi ngi wut beneen moyen pour améliorer pour essayer dooleel góor jigéen yooyu gis nañ ko plusieurs fois état réagirul gis nañ ko ci Wally Seck mu sol t-shirt góor jigéen di leen defal promo ñu wax mu jénn tontu ba tax ki nga xamante ni moo doon papaam jàmmarloog ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko doon teg pression par la suite xam ngeen fi mu mujj gisaat nañ ko
ci ki nga xamante ni moo di Ouzin Keita gisaat ko plusieurs des dizaines de fois bii nag mooy ci mujj mooy ñi nga xamante ni ñoom doon célébrer seen ay mariage foofu. ban taxawaay la fi gouvernement bi am à chaque fois dañ leen di jàpp soi-disant condamnation yoo xamante ni ça ne dure même pas après ñu bàyyi leen ñu delluwaat ci seen ay activités te loi bi li mu wax mooy condamnation allant de 1 à 5 ans plus un amende boo xamante ni mën na dem ba 1,5 million. donc pourquoi ñi nga xamante ni ñoom lañ fi teg pour sécuriser population bi muy la police et la gendarmerie defuñu seen liggéey ni mu leen waree pour cueillir góor jigéen yi nga xamante ni ñoom ñooy nëbbatu te mën nañu wax sax ni léegi nëbbatootuñu ndax gis nañ ko ci Pape Mbaye fële sa États-Unis mu invité artistes yi gën a célèbre fii ci Sénégal lépp ngir wan doole ñi nga xamante ni ñoom ñooy góor jigéen wax gëdd bi nga xamante ni am nañ ko ci réew mu mel ni États-Unis pour ñi nekk fii ñu mën a référé wu ci moom am fitu révolté wu wane seen bopp. bon ñun nag jàngat bi ñu ci am rek mooy li tax appliqué wu ñu loi bi ni ñu ko bindee lan moo tax président de la république moom à chaque fois bu fekkente ni kenn ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ay autorité yu jóge fële ca bitim réew ñëw fii pour defal promo ak dooleel góor jigéen yi nekk fii du jël courage am en deux mains daal di leen di wax li nekk fii ci dëkk bi ak li nga xamante ni moom la loi wu Sénégal tëral ak li nga xamante ni moom la les deux religions yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci Sénégal di christianisme ak musulman li ñu wax ci góor jigéen ak araamal gi ñu ko araamal mais au contraire daf leen di soutenir ci biir publiquement bu jénnee du oser wax loolu parce que d'après ñi nga xamante ni def nañu ay gëstu bu ñu continuer nii dinañu dem ba légaliser li nga xamante ni moom moo nekk góor jigéen te bu boobaa parents yi dinañ ci am part de responsabilité population bi dina ci am part de responsabilité gouvernement bi moom nag mooy nekk premier responsable. donc alerte rek la woon ñuy woo parents yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yokk certaines responsabilités ñu gën a vigilant di teg sanction yoo xamante ni sanction yu tar la pour jëlee fi mbir moom nga xamante ni mbir mu doy waar la parce que yamuñu foofu dem nañu ba indi ay jeux yoo xamante ni pour pervertir les enfants la jeux yoo xamante ni mu ngi nii da nga gis ñaari xale yu ndaw ñu taxaw di fóonante lépp ngir fexe dàq kersa gi nga xamante ni moom moo dox ci diggante parent ak doomam ci diggante mag ak xale. gis nañu sax article buy wane ni tere nañu bépp commerçant boo xamante ni mi ngi jaay jeux yooyu mais li ëppoon solo mooy ñu xool jeux yi fiy dugg laataa ñu koy def ci marché bi parce que déjà image yi mi ngi circuler jeux yi mi ngi circuler te ñoom la ñu chargé pour ñu saytu lépp li nga xamante ni moom mooy dugg ci réew mi te mën a lor askan wi rawatina xale yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk avenir u demain.